Sénégal nag seen problème mooy dañuy gis xale yu ndaw di wax xam-xam ñu ne kii xale la ba mu juddoo yàggut gis magam jëm muy wax safaan ñu ne nañ ko gëm ndax bee jaaw na noonu la waroon a demee nag mag ñi noonu la waroon a demee mag wartoon a wax lenn lu dul dëgg waaye nag buñ demee ba mag ñi di wax safaan kese kon nañ bàyyi mag ñi dem xooli xale yi ba xam ñoom déglu xale yi ba xam ñoom li ñuy wax lan la bu fekkee dëgg la ah ñu bàyyi mag mi jarul topp xale bi te xam ne toppuñ fi ay mag ak i ndaw lu ñuy topp mooy yàlla yàlla dañoo jaamuloo boppam jaamuloo wu ñu ma sàmba jaamuloo wu ñu ma demba waxu ne ku fi mag moo fi ëpp xam-xam waxul loolu jaamu yàlla ci yàllam rek la ñu bëri ñu ku wootee tasawuf ku ne sa xel dana dellu ci Masaalikul Jinaan ci téere Sëñ Tuubaa boo dee murit nga Sëñ Tuubaa bu mu koy bind 20 ans la am doo doon xale bu mu koy bind xale la ruul ëdda bàyyi bu mu koy bind xale la léegi lu waroon kon ñu bëgg a jël xale yu ndaw yi ne ñoom déedéet duñ fi waxee dëgg duñ fi wax xam-xam mag ñee koy wax njumte la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote màkk xale la xamoon na ñu ko mag ñu yónni ko ci ñu ko mag Iisa ibnu Maryama xale la biñ ko yónni kon lii wax la yoo xam ne waxi dof képp la ak ñàkk xam-xam xam-xam dafa amin yoon xam-xam la tudd mag la tudd ndaw la tudd ndaw lu defi effort fekki xam-xam am xam-xam mag mu def safaan sori xam-xam ñàkk xam-xam lii rek la mais xam-xam du mag ak ndaw xam-xam la tudd mag tudd ndaw xam la tudd moo tax Cheikh Moussa li muy def ci mag def ko ci ndaw ku mu ko def ngay kilifa parce que xam yàlla la gu raxul dara raxul benn bokkaale jaamu yàlla la yàlla dañ koy jaamu ca yàllam nga tax xam ko loolu rek lañ doon leeral waaye képp koo xam ne yaa ngi jaamu leneen lu dul yàlla na la leer na sa yàlla mooy sa bànneexu bakkan te da nga wéet ak moom mu toroxal la afara ayta man ittaqasha illahu hawaahu afa anta takunu alayhi wakila bu boobaa suñu responsabilité day dàqu ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan da ko waxoon ne ko woo leen ci tawhid waaye ñi nga xam ne dañoo jël seen bànneexu bakkan def ko muy seen yàlla yow sa responsabilité newatul ci kooku moom seen digganteeg seen borom la waaye yow moom wàcc nga ku jël sa bànneexu bakkan def ko muy yàlla te loolu képp ku réere yàlla nag sa bànneexu bakkan mooy sa yàlla mu lay kondir moo tax alxuraan ne afara ayta man ittaxasa ilaahahu hawaa afa anta takunu alayhi wakila kon ñu ngi jégalu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu